jaa ngeen jëf mbokk yi dellu siwaat di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen jaajëfal ci seen ànd ak Ngueye TV ngeen gis ko ci image yi noonu Tivaouane la ñu jëm fekk fa Babacar Sall Babacar fan nga féete ci Tivaouane ci jamono jile. waaw Mamadou Seye ñu ngi lay ziaraat bu baax waaw ñoo ngi fi nga xamante ne si mooy kër mag moom gi nga xamante ne si moom lañ defaloon Tivaouane bu yàggul ci ñaari at yi ñu ngi en phase ak kër mag moom gi waaye soo tourné nga xool nga gis ni wax dëgg yàlla ñu ngi ci jumaay ju mag gi nga xamante ne si mooy jumaay ju mag gi nga xam ni ginnaaw bi ñu fi jógee zawiya Serigne Babacar Sy dem na fi nga xam si mooy zawiya Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ziara fi nga xam si fa lañ def sëñ Mansour al Balxawmi ak fi nga xamante ne si foofu lañ denc Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bi ñu fa jógee nag ci lañ ñëw ci jumaay ju mag gi nga xamante ne si fii nii ci kanam mooy armeel yu mag yi nga xamante ne si moom moo nekk ci Tivaouane kon Mamadou Seye ñu ngi woon foofu loolu la doon wan comme image noonu. jërëjëf Babacar Sall ci liggéey bu rafet bi lool te am solo lool Babacar dañ lay bàyyi ba tey rek nga doxantu ci bërëb yu tedd yooyu la ngir gisante ak mbokki taalu bi dékk leen sa micro sampal leen ay laaj ñu ñëw ci tontu yi Babacar Sall. sëñ Mamadou ñoo ngi lay ziarat bu baax di ziare mbokk yi ñi nga xam si ñëpp ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi nga xam si mooy Ngueye TV waaye ñu ñëw fii ci zawiya Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu def ay ziara ñu am benn mbokk moo xam ne ñu ngi jàkkaarloo moom fii Serigne Mor ñoo ngi lay ziar bu baax Serigne Mor nan nga gisee dundee gàmmu bi nga xam si moo di Mawlud 2019 waaye ak ci biir zawiya bii ñu la fekk. waaw Mawlud 2019 ñoo ngi comme que dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi ñaan yàlla may ñu jaamu ñu fekkewaat ko ay ati at waaye gàmmu gi vraiment kontaan nañ trop parce que ñëw nañ nekk si xidma gi bendeel gan yi ñëw ziar ni si zawiya vraiment gàmm nañ ko si anam yi nga xam ni moom lañ ko bëggee woon vraiment gàmm nañ ci jàmm vraiment di ñaan ziar bu ñu fi def tamit yàlla nangu ko nangul ñëpp seen ziar mais vraiment gàmm 2019 daal vraiment kontaan nañ ci trop waaw di ñaan yàlla ay di ko fekk ay ati at quoi. waaw jërëjëf sëñ Mor nga dund gàmmu daaw gi dund gàmmu ren gi nga yaakaar ni maanaam mbir mi amul ay avancement boo ren bu rëy boo ci gis surtout ci côté ziar beeg côté nit ñi mbooloo mi ni nga xam si ni leen fi bare. waaw gis nañ yokkute ndax chaque année da ngay gis ni Tivaouane nit ñi dañuy gën a bari vraiment gis nañ fi yokkute nit ñi gën a ñëw vraiment ziar yi gën a jaar yoon organisation bi tamit vraiment gis nañ ay yokkute ci côté yëpp daal. jërëjëf Serigne Mor kon ñu xool ma neen mbokk. jërëjëf Babacar Sall ñu bàyyi la nga seet ma leen mbokk taalube ñu dem fële ci Ndande Fall fekk fa sëñ Ibrahima Seye moo ñu fa teewal jamono bi itam mu nekk ci ndaje mi nga xam ni mboolem sët yi nga xam ne Cheikh Issa Diène moo seexal seen maam ñoo ngi ko fay amal mel ni itam ma nga ak mel ni mbokk taalube di Baye Abdou Khadir Dia sëriñ Ibrahima ñu bàyyi la rek nga daal di nuyoo wéel ak Baye Abdou Khadir ci waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon sëñ Mamour ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la jaajëfal di la wax ni rek tey ñoo ngi ku baax ku tedd ku yiw ku baax koo xam ne si luy dox rek ci lu baax rek ci lay dox muy sëñ Abdou Khadir Dia kon xam naa ñu dalal ko rek nga mu nuyu mbooloo mi xam naa sëñ Abdou Khadir waa Ngueye Tàggaar TV ñoo lay nuyu bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Mamour Seye ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal ci Ngueye TV ci réalisation yi ngeen di def rawatina émission démb bi nga dalalal sëñ bi Wade ak sëñ Mor Tandine di kenn ci ñun nga xam ne moom daanaka boo ko dalal rek dalal nga fédération Italie yëpp ndax yaakaar naa li ko commencé ci cat la ba ca bopp ba lépp xam na ko te it bari na lu ñuy def ci fédération bi loo xëy moom lañ koy jox kon boo ko dalalee la duñ demal waaye nag di la ñaanal yow itam lii initiative bi nga am wax naa la ko bëri ki démb yàlla na ko suñu borom sottal ci barke borom jenn ci daraja bis bu tedd bi ñu nekk di bisu gàmm di la bëgg bu baax itam di la encouragé nag di la encouragé bu baax ci gëm gi nga ko gëm waaw mën naa yegg fu ne nag na nga xam ne daal mën naa yegg fu ne waaw noo ngi koy bàyyi xel fu mu toll itam wax dëgg yàlla jataay bi moom mën nañ ci géej waaye noo ngi topp lépp nag wax dëgg yàlla noo ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf sëñ. waaw kon xam naa sëñ Abdou Khadir jërëjëf kaddu yi am na solo kon ñu lay laajaat maanaam ndajem sëti Cheikh yi maam Cheikh Issa Diène yi ñuy woote nii nga xam ne daanaka mën nañ ni mbooloo mi ne bari egsi nañ kon sëñ Abdou Khadir ñu lay laaj ci ndaje mi ñuy laaj ci lan mooy sa xalaat bisimilah sëñ Abdou. waaw jërëjëf Cheikh Ibrahima waaw ndaje mi de moom ndaje la moo xëy ni xanaa am ci yaakaar te rafetlu ko ndax bañ ko Serigne Mun Njaay say jëkkee wax ci dalal bi ñu leen dalalan ci liggéeyu sëñ Alsey mu juddoo ci yaakaar naa bi mu duggee nokk ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Issa di Cheikh Abdou Latif dolli na lépp ndax rafetlu na ko am ca mbégte ba yëkkati ca kàddoom
kon loola doy na ak am ci yaakaar kon nag yaakaar jooju ñu am yàlla ba mu tas tey jot naay mag ñi nga xam ne ñoo ko fi bàyyi woon tam loolu rek lañ bëgg kon nag yal na yàlla sottal lépp rek xam naa am naa yaakaar ndaje mi dina neexe ni ma nekkan Touba wala mu mel noona jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf sëñ Abdou Khadir léegi kàddu yi am na solo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di xamal Mame Mor rek wax dëgg yàlla fi mu ne nii mën nañ ni ndaje mi ñu wax dëgg yàlla waa jotaay bi ñu ngi fi tàmbali di teew takku nañ lool kon ñu ngi ñaan rek ci barke Sëñ Tuubaa lépp lu fi rus rek incha allah fas yéene ko dëgtal leen ko bu soobee yàlla jërë ngeen jëf. Cheikh Ibrahima Seye yow it jërëjëf di jaajëfal bu baax Baye Abdou Khadir Dia di rafetlu kaddu yi di wax amiin ci ñaan yi bu ko defee rek Cheikh Ibrahima nga toppal ñu lépp ñu daal di dem kon mbokk yi fële ca Thiénaba Seck dëkkub Serigne Madické Seck borom yàlla nee na fekk fa Serigne Naar Sall bokk ma ñu fa teewal Serigne Naar lan la ñu mën a jàppandi ci dëkk bu tedd boobu bi la di Thiénaba Seck. jërëjëf Serigne Mame Mor Seye ñoo ngi teewal fii ci Thiénaba Seck waa Gueye TV dëgg yàlla macha allah daje bi am na solo baax yaa ngi dégg njàng mi yaa ngi dégg wax dëgg yàlla ñu ngi dundal bisu Seydina Muhammad ñu ngi dundal bu baax a baax waaw wax dëgg yàlla ñu ngi fi di njàng bu neex wax dëgg yàlla alhamdulilah ñoo leen di ziare bu baax a baax. jërëjëf Serigne Naar Sall toppal ñu lépp danañu jokkoot ak yow ci kanam tuuti ñu ngi lay gërëm di gërëm Babacar Sall di gërëm Serigne Ibrahima Seye di leen gërëm mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Nguénié TV bu baax a baax di leen wax ci kanam incha allah.